Ben gars yi salaamaaleykum gars yi tawfeex lépp jàmm suspect que vous allez bien moi c'est super bien sant yàlla bu baax a baax a baax tawfeex gars yi bu leen fàtte abonné gars yi partage like yi parce que day doxal mbir mi gars yi ci la bokk gars yi nii rek la c'est simple gars yi tey dañu dikkee ci combat bi nga xam ne mooy diggante Reug Reug ak Sa Thiès ak lu ca Alaaji Xarit Njaay waxoon gars yi ñëpp déglu ji ko. Moustapha Gueye doo arbitre Lamine Samba doo arbitre yow dugal nañu frigo ñaata weer lañ la fi dugal frigo ngaangoo sëriñ bu ne nga dugg fay ñaanlu. xam nga ni sëriñ bu ne nga dugg fa di ñaanlu ah yow Bécaye Mbaye. Bécaye Mbaye yow kañ nga koy jëlee plateau. ay kilifa lañ kañ lañ koy jëlee plateau. ay kilifa lañ nañu waxante dëgg. Lamine Samba sa xarit la de. perpétuité bi Lamine Samba sa xarit la de perpétuité bi ñoom la ay waay ñoo xew kenn année bu nekk journaliste bi xew année bu nekk mbër mi génn ren nag mbay Reug Reug a génn nañ nangu lees moo génn yéen a génn. déet ñun bu ñu xeexee bu ñu waxal ci lamb xeexew ma leen. yéen attaqué nañ leen ne yéen a fi tardé lamb. waaw mais bañ ko waxee ba defee nag bañ ko waxee ba léegi ndax promoteur yi bàyyi nañ leen ndax si yéen seen gañ pee. mais seen gis-gis la wax jël seen i télé di ko xeexee def ko arme borom télé bi da leen sant loolu. yow yaa ngi nii di xeexee sa bopp wax ba lu fi nit wax fii lu fi nit wax waa doomu caaro yi. waaw gars yi gis ngeen waa ji moom du nit waaw moom du nit gis ngeen ko wax yi muy wax moom Sa Thiès looy wax Khadim Ndiaye. Pël ñun ñëpp dañuy ami doom am na ñu fi am doom am ñu am jabar sama papa man ma romb ko ñu jël teram teg ci dara ba teg turu xaj ñaanoo ko yàlla ñaanu ma ko yàlla am na wax yoo xamante ne ci seet doomam bu ci seetul yàlla. lépp maa ji ñoo ko bokk yow. mag nag buur la. yaa ngi am jàmm. mag lu mu def yàlla baal mais nag. naka tey. yàlla ñu yàlla musal ci mag bu wooyee. dafa wooyee de góor gi Ndiaye dafa wooyee de nga bëgg a. billaahi. naka marché ba mu ngi ne wallaahi wataalaahi laa lay waatal. yaa ngi koy toxaw. boo jëloon fukki mbër ne leen ndax bëgg ngeen Khadim Ndiaye jur leen ñu bañ. ci façon de faire am wala façon. comportement moo rafetul. est-ce que ne ko daa xër rek comme ni ko liiru di defee. c'est pas la même chose. ñoo ngi direct ñoom ñoo daa dégg français de. c'est pas la même chose bu leen nataam leen liiru ba muy liiru ba léegi géejaay la xam. léeg-léeg ñoo ngi direct ñoom ñoo. ba muy bëri géejaay la xam ba mu bàyyee bëri mi ngi géejawaay. dëgg la. te it rakkam yi ba ñuy jug ba léegi mi ngi leen di jàppale ba ci tey jii ñeneen ñi fi ñëwaat ñaata mooy ñoo nekk caare. bëri na. li muy defal kii la mën a du ko defal keneen. ah daa ma xaaj yegg non dama ne laa jëkk. leer na la. non dama ne leer na la bu fekkente dafa ne magum caaro yi la na jël ay njabootam ñu uuf leen surtout nag mu wax waxi nit na wax waxi nit yow grand waxal waxi nit kenn naw loolu ci àdduna dul say waxi dof say xaj nag ak say mbaam xuux boo ko lekkee yow la boo ko lekku yow la mais ngala suural say njaboot bu ñuy romb. doomu Khadim Ndiaye daf ne ko papa xaj bi ñor na mu génn ko kër gi xaj bi ñor na tamit daa jëre génn sa doom kër gi. ñaan leen seen papa lekkatu xaj la buñ nga waxoon sa papa du la neex bul nangu ñu koy wax sa doom man loolu laa lay conseil di la ko wax fexeel ba lépp nga rafetal ko yow yaay magum caaro yi jëlal say doom yëpp uuf leen comme ni ko Max Margan defee conseil boobu laa am lu ma lay wax bu la neexee baax na bu la naqaree yaa xam point final. mais Khadim Ndiaye yaa wax lii wala. waaye Khadim Ndiaye day jar nga dem vaar gars yi vaar kon ñu dem. gros plan. Bel Khadim Touba Mbacké laa la wax man maa la ko wax. nga ni. su Sa Thiès daanee Reug Reug ma lekk xaj. bëri la am fii. ñu dem léegi fii Reug Reug di ko wër Sa Thiès dina jàpp ñett ko fii dara amagul ba tey. Sa Thiès daan na ko. Sa Thiès daan na ko. Sa Thiès daan na ko. mais ñu kàddu boobu laay bañ a dégg kàddu amu fa. sama waa gars yi déglu woy bi nga xam si mooy woy bu bees bi nga xam si mu leen génne Khadim Ndiaye ak ñoom déglu ci woy bi. su ma nee xaj yi Ngor si Njaay ji tase Ngor si Njaay kay leen ko xaj wow gis ngeen woy wow ni mu neexee waaw kay am na lu mu andi Khadim Ndiaye. yow xanaa doo xool lan la. li la gars yi wax
ma ne yow Ngor gi Njaay kay leen ko xaj. waaw gars yi wax nañ ko. barki Serigne Saliou Mbacké xam nga image. man combat bi nan la ci nit war a mën a juumee moo ma gën a jaaxal combat bi nan la ci nit arbitre yi war a mën a juumee lu leer lii quatre appuis yu leer nii gën na fi am te dañ naan joxe victoire man quatre appuis yu leer nii gën na fi am nan ko waxante dëgg mais quatre appuis yi dafa leer naññ ba pare kenn tiiriwul dara. dafa jot nag ñu am xarala yu bees yi waaw comme VAR ni ñu yóbbee Xarim Njaay VAR mi lamb yi da cee war a dem am VAR stade bi am VAR waaw léegi moo xew VAR a xew di dafa jot ñu am VAR waa Lirou looy wax Xarim Njaay dañ koy wax si Ngor si Njaay wax dafay rafet dégg naa mu wax Cheikh Sarr benn affaire loo xam du cëram Cheikh Sarr ku baax la liggéeyam lay def li mu gis rek la wax Cheikh Sarr li mu gis la wax na bàyyi tout tranquille Moustapha Gueye champion li mu gis la wax su gisoon leen da koy wax Bécaye Mbaye li mu gis la wax su gisoon leen da koy wax déglu ma rek waaye xoolal bul ma waxi kooku moom na am na waa Lirou looy wax Xarim Njaay yow xanaa doo xool ne ko yow lan la yow lan la yow xanaa doo xool lan la waaye loolu harmonie la Reug Reug da biñ nga lekk xaj rek waaye xam na ne sax daan nga ko Sa Thiès daan na ko Reug Reug moo la gën a xam ne Sa Thiès daan na ko waa gars yi xullee image bi nag ak gis stade bi ni ñu ko yàq kenn du wax supporter dara ndax parce que lii su amee arbitre la ak Reug Reug parce que combat bi ñaari xeex la ci am avant combat après combat yéen gis bu njëkk bi xool leen waaju toj nen bi. Balla dëpp na mi ngi dox naan seexam koy reetaan am na ku wéq li nekk ci loxo Balla Gaye am nen la woon daa mel ni ko su Reug Reug bi wéq na ko takk na ci yéen. yaa ko gis dafa toj nen bi ba daw am Sa Thiès dikkaat mu xoppaat daw moom suñu la taxaw xalaatu ko waaw moo indi soog bu njëkk bi kii nii moo ko indi waaw ngeen koy gis bu baax waaw deuxième bi mooy arbitre yi moom parce que